boo bëggee ab xale bu jigéen te waxagoo ko say sentiment bul def yu mel nii ci wetam mën naa tax doo ko gaaw a am. laata ma la koy wax abonneel boo abonneegul te nga like vidéo bi. merci, thank you so much, I'm so happy to you. ay wa diglul ma wax la ko. bi si njëkk mooy bul wane dara lu ñàkk fayda wala ngay def dara lu ñàkk fayda ci wetam. waneel ak responsabilité parce que jigéen bëggut góor goo xam ne demut fenn. ñaareel bi mooy bul ko wan ni mu ko yow yambar nga wan ko ni yow guerrier nga wan ko ni yow da nga am fit parce que jigéen dafa bëgg sécurité te ñaare da koy yaakaar ci góor. ñetteel bi bul doon ko bëri wax doonal ku teey doonal ku noppi parce que loolu ab taar la ci ñoom dañoo bëgg góor goo xam ne dafa teey dafa noppi. bàyyil ma ñëw ci ñeenteel bi. non da ngeen may wax dolli ci commentaire yi su ma gisee ay dolli yu bari dolli li temps yi dafa wàññeeku na gën a yokk su ko defee ma daal di ñëwaat macha allah.